yéen gaay yi Bamba déglu leen Muusa moom murit ba woona leen mag ak ndaw ak góor ak jigéen nanu wuy ji Ahmadul Mbakke màggal gi moom laa leen di xibaar yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke auzu billahi mina seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim jërëjëfe sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jaarama maam Sera Fall di sant sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér waa ñu ngi fii ci Touba Dakhla Maroc waaw macha allah laf cat ñoo ngi nii ci bés bi tey bés sëñ Tuubaa bi tey waa bés bi ku santul rek gore woo macha allah yaay Fall yaa ngi fi Baay Fall yu takk laxasaay fas yéene sant li sëñ Tuubaa ci bés bi ndax daa waxoon ne bés bu yegsee képp koo xamante ne sa mbég sama mbég la nag ma ci santale yàlla macha allah ñu fas yéene sant yàlla ci bés bi sant sëñ Tuubaa maam Sera Fall waaw bés bi am na solo macha allah nit ñaa ngi takk laxasaay too demee Touba tey macha allah sa xol bi day sedd guy di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te di ko ñaan njaboot sëñ Tuubaa gépp di ñaan soxna yi nga xamante ne ñoo nekk fii Touba Dakhla Maroc gën a takkaat laxasaay xam na liggéey sëñ Tuubaa moo fi nekk leneen nekku fi barke maam Sera Fall ndax ba muy dem ci géej gi jaam ñi rek a taxoon muy dem kon bés bi tey ku santu gore woo moo tax waa Touba Dakhla Maroc ñoo ngi nii tey ci bés bi tey takk laxasaay macha allah ne ci liggéey bi fas yéene liggéey waaw ñaq jëruñu lañ wax maam Sera Fall li rek la roowee gaañ da daan ñaq di jëruñu macha allah am na solo macha allah ñun tey waa DMTV ñoo fi ñëw tey ci soxna yi fekk si leen fii ci waañ wi laaj leen bés bi tey naka lañ taxawee bés bi tey bernda yi tey naka lañ taxawee waa wàllum waañ wi ñii ci waañ wi Baay Faal yi ngi yor wàllum café gi ñii ngi ci organisation bi ñu ñëwoon tey laaj leen bés bi tey naka lañ gisee bés bi ak nu ñuy taxawee bés bi tey waaw sama caméraman topp ma أسير مع الأبرار هنا أسير وزن هداني هناك أسير مسير auzu billahi mina seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum jërëjëf Serigne Touba Mbacke jaaraama maam Sera Fall di sant sëñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér man soxna Kiné Yaay Fall mu sëñ Saaliw ma ànd ak waa DMTV tey ci bés sëñ Tuubaa bi ñëw ci waañ wi ci soxna yi macha allah laaj leen bés bi tey nañ leen ko gisee taxawaay beeg affaire yi bernda yi macha allah waaw jàkkaarloo gaa yi nii ñoo ngi nii ci waañ bi am posté foo bëgg a dee ci bés bi tey yal na leen sëñ Tuubaa defal jàmm ci barke maam Sera Fall waa ki may njëkkee nag mooy soxna jaara Buso jaara macha allah waañ wi tey noo gisee bernda yi ak taxawaayu waañ beeg maanaam noo gisee bés bi tey daal lan nga ci sant ci bés bi en tout cas neex na ñu sant yàlla rek ñu en tout cas ñu ko. waaw macha allah daa xaw a am kersa waa sama yaay macha allah waa Tanday nekk ci waañ wi jiite xale yi waaw noo gisee bés bi tey ak lan ngay sant ci bés bi tey. soxna Kiné xanaa di la delloo ziar rek di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di kontaan ci bis bu baax. di sant yàlla it ba mu ñu mayee ñu fekke ko daaw fekkewaat ko ren fii yal nañu yàlla may ñu fekke ay at yu baree bari di ko taxaw comme niñ ko daan taxawoo ci barke Seydina Muhammad sang yi di ñaanal borom bis bi yal na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem ci barke Seydina Muhammad namm ñu daray Sénégal nag ñoo ngi fii ci Maroc Dakhla di màggal gi macha allah dara manqué wul taalibe yëpp a ngi nii Murid Tijaan Laayeen Xaadir ñëpp a ngi fi di màggal bisu Cheikh Ahmadou Bamba yàlla nañ ko yàlla yàgg a màggal ci barke Seydina Muhammad amiin waay macha allah yow it yàlla bàyyi la fi nga yàgg a jiite soxna yi waa Ndeye Marème Diop macha allah sama jëwrin macha allah am Pastef Ndeye Marème Diop a ngi nii Chéri Bamba macha allah bés bi tey Ndeye Marème lan nga ci sant tey bés bi ak lan nga ci yëg tey ci bés bi. waaw asalaamaaleykum soxna Kiné ñu ngi lay nuyu di leen siyaare di sant sëñ Tuubaa bu wér a wér santati nañ yàlla nañ ko teewe ay déwéni xanaa kontaan rek ndax màggal gi neex na waaw berne yi macha allah soxna yaa ngi nii soxna yëpp génn nañu murit
laayeen tiijaan ñëpp a ngi ci bis bi pour bëgg bis bi taaru rek kon nag sant nan ñëpp sant yaay faali ndax yaay faali tamit jàmbaar lañ macha allah ñëpp a ngi ci waañ wi bëggati nañ lool kontaan nañ am na solo waaw El Mouri sama cameraman waa DMTV waa ñooñu dama leen di ñaanal ñu yàgg fi rek barke maam Seera Fall ndax bés bu jagee rek ñoo ma waa sama yaay Fall bi moom il faut ma sànni ci boobu ñaari kàddu ndax laxasaayam daf maa daaneel barke Serigne Saliou yaay Fall bi looy sant tey ci bés bi ak lan nga ci yëg tey ndax ni ngeen nekk ci waañ wi nii affaire yi taaru ngeen ne ci bés bi nii bëgg lépp jag lan ngay sant tey ci bés bi. salaamaaleykum soxna Kiné ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa DMTV di sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di wax sëñ Mountakha yàlla na fa yàgg te wér. Baye Karim ngi sama wasila moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér waaw di am tawféex bu baax di am aal di am yëg-yëg suñu biir xol ndax bis bi buñ ci tolloo day am luy dugg ci suñu biir xol te duñ xam lan la ab yëg-yëg lay doon buy jóge ci sëñ bi di dugg ci ñun kon su bis bi ñëwee rek dañ ciy ànd ak aal ak cant bu wér tamit waaw. waaw say kàddu am na solo looy soññu soxna yi ci wàllum waañ yi. soxna yi moom macha allah mention spéciale ñëppam ci liggéey bi ñëpp am pas-pas macha allah depuis démb ba tey soxna yaa ngi ci waañ di togg di joxe berne ndax sëñ bi moo ne kaay leen sant leen ma yàlla. Baye Fall yaa ngi ci fee di wàccee kaamili soxna yaa ngi fi doggu berne yi kon dañuy gën a yokk taw féex di gën a yokk soññu soxna yi rek li ñuy def ren bu déwee ñu def li ko ëpp ndax daaw it nii lañ ko taxawee woon kon ren buñ gën a gis yokkute te sëñ bi ne lu ma waaye defal yokkute da nga ciy gis te gis nañ daaw gis ren kon déwén day gën a yokk rek sant Serigne Touba rek jaaraama moom Cheikh Ibrahima Fall. kooku sama yaay Fall la macha allah kaddu yi rafet na trop waa sama yaay Fall bi moom foog mu sànni bi moom ñaari kaddu macha allah sama nuroo waale bëgg sëñ Touba ak maam Seera Fall bés bi tey lan nga ciy yëg ak lan noo gisee soxna yi tey ci wàllu waañ mu ñu taxawee bés bi tey. soxna Kiné maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax xanaa mbégte li may wax rek bàyyi bas ak baaram maam yi dana ak seex Cheikhul Khadim kenn du moom amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ren a dàq daaw te xam naa déwénay dàq yàlla nañ ko fekkee année yu bëri sëñ Mountakha borom mbégte bi yàgg fi loolu te wér ak sëñ Cheikh Saliou mi suñu wasile yàgg fi loolu te wér ñu fekkee ko année yu bëri te lépp lu ci waay def rek sëñ bi ñemewul bor Mbàkke Balla moom ku ragal bor la te bëri fay lool kon lu ko waay defal mu fay la ko kon na yaay Fall yi Baye Fall ku ne fas la nga bëgg te gëm naa ne ku ko fas balaa déwén danga ko gis jërëjëf maa ngi ziar bu baax di bëggee bu baax a baax taw fex kontaan nañ jërëjëf waaw ba tey maag waa DMTV macha allah sama Baye Fall sama jàmbaar yooyu xoolal soxna yi ni ñu amee Pastef ne ci waañ wi macha allah am na solo yéen la leen sëñ Touba defal jàmm ci barke maam Seera Fall am ngeen Pastef lool ñaari kàddu rek bés bi tey loo ci sant tey ak soxna yi ni ñu taxawee ci waañ wi nii tey macha allah am Pastef lool sax. laay kontaan rek bëgg di nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp nag yaay Fall yi fi nekk Baye Fall yi fi nekk ñëpp kontaan bu wér a wér a wér bëgg nag soxna Kiné ndax lii moom dara dàq ko Serigne Touba amul morom barki Serigne Touba Mbacke Serigne Touba amul morom boo koy def da ngay ànd ak aalu ànd ak mbégte ànd ak fierté boo koy def sax doo xool yow ndax lii coono la doo am coono Serigne Touba ku koy liggéeyal doo am coono billaay wallaay da ngay dem rek ba mu jeex suñu xol sedd na mënuñoo wax kontaan nañ bu baax a baax di ziar di bëgg rek di màggal borom Touba jërëjëf borom Touba. waaw ak saa yal la sëñ Touba defal jàmm ci barke maam Seera Fall waa soxna yi ci wàllum waañ wi macha allah Ayda mu Seex Béthio moom daa am Pastef moom xoolal Adja bi moom da koo lonkoo moom macha allah nga xam ne kon bés bi kafu ci réew ci. waaw sama yaay Fall baa ngi nii barke Serigne Salim Mbacké bëgg bés bi jag démb ba léegi mu ngi ci bés bi di soññ soxna yi di leen naan def leen laa bëgg rek bés bi taaru tey bés bi lan nga ci yëg ak bernde yi naka gis nga ko soxna yi ni ñu amee Pastef nii man dama cee kontaan sa barke Serigne Salim te xam ne Serigne Touba amul morom. Serigne Touba amul morom te ku am morom rek muy doon sa borom sant Serigne Touba moo fi des lépp jox na sant Serigne bi moom moo ne sant leen woon ci sama bis bii ginaar ba ci gileem ñuy durus xasida yi bernde mi muy kawe te duñ ci am xaaj ak seen di ko joxe mu ànd ak set tey sell ngir sant Serigne bi ci bésam bu maag bi ñu ñaan Serigne bi defal ñu ay tawfeex
defal nu xéewal màggal gu nangu ñu desante ngërëmu sëriñ bi ci barke Sëriñ Saliou Mbacke mi ma yaakaar tey ak ëllëg ak Sëriñ Saliou. macha allah say kaddu am na solo waa DMTV waaw ci bés bi tey ki may ñëw mooy sama Baye Fall kooku nag moom daa bokk ci man barke maam Seera Fall waaw dama koy laaj bés bi tey ni mu taxawoo soxna yi wàllum sécurité bi maanaam bëggul dara takk mu ngi ànd ak soxna yi ñu ànd ci bés bi maanaam respecté sécurité bi daal macha allah moom laa taxawal nii sama Baye Fall bi macha allah yàgg fi loolu te wér barke maam Seera Fall tey bés bi noo ko gisee ak soxna yi ni ñu amee pëstef ne ci waañ wi nii tey. salaamaaleykum waa DMTV ñoo ngi leen di siyaar waat bu wér a wér. ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. sant Serigne Touba bu wér a wér. waaw soxna Kine Yaay Fall ñu ngi lay siyaar bu wér a wér. siyaar bu wér a wér Fall. Pastef bu baax a baax fii moom ñàkk jariñu la sëñ Touba moom lu ko waaye liggéeyal moom sa bopp ren nga liggéeyal. waaw ndax moom liggéey na ba ñëw sedd jaam yëpp kon nag ñun liñ ko war a njukkal mooy liggéey waaw ñun moom luñ def lu sant Serigne Touba moom danoo war a xaru sax ñun sëñ Touba rek lan am waaw te ñun ay baay daaru lan waaw liggéeyu Serigne Touba danoo war a nekk sa kanam waaw kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi santaat gaa yëpp waaw ñu ngi santaat waa daayira bépp ak mbokki Yaay Fall yëpp ñëpp jàpp nañ ci waa ñi gisoo nag yaa ngi nii xar yaa ngi nii ginaar yaa ngi nii ñëpp a ngi fi dara manqué wul waaw fin mi daal xam nga lu ñu bëgg na gaa yi ñëw rek ñu leen di berneel ñun moom bu nu amee des sax baax na barke sëñ Fallou kontaan nañ ci waa DMTV nag chaque année ñu taxawee ko nii ñu ngi leen di ñaanal suñu borom may leen ay xéewali saawaan baawaan balaa ren di déwén lu mu bëgg ren ñoo ko xam yàlla leen ko yàlla ak Serigne Touba defal waaw di sant nag sama caméraman xam naa. waaw am na solo kii sama Baye Fall bi. waaw moo am Pastef de barke Serigne Saliou Mbacke. waaw ne ci wàllum waañ bi rek ak soxna yi man damaa bég sax barke Serigne Saliou. Baye Fall bi macha allah moom wàllum organisation bi moom wax dëgg fa yàlla xoolal daa ne ci ginaar yi yor sécurité ginaar yi macha allah laf cat boobu ba démb ba léegi daanaka ci ñun la fanaan moo ngi nii kii moom dama koy ñaanal rek yàlla bàyyi ko ci Sëñ Touba barke maam Seera Fall bés bi tey lan nga ci yëg ak soxna yi ni ne ci waañ wi nii tey. waaw sant Serigne Touba bi wér di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di ziar waa DMTV Touba Dakhla ñoom amuñu seen fay barke Seexul Xadim di santaan nag bu wér a wér di wax jërëjëf Serigne Touba ndax lii dafa neex sëñ Bamba dañoo defal loo xam maanaam amuñu am fayam te nit nag bu la defee loo xam maanaam amoo lenn loo koy mën a fee saa yi bisam bi ñëwee des loo mënta mën mi wàllum xaalis du wàllum ñaq lépp loo mënta am daal def ko si ngir borom bis bi di santaan nag baax a baax a baax a baax di sant suñu mbokk soxna yi kooku kenn demul ñu des du ma ni dem mais ba dem ba léegi nii ñoo ngi si waañ bi ñooñu gàcce gi ngaalaam yàlla xam na ko saa yu ma bëgg a tekk sama laxasaay sax wala ma sonn mais su ma xoolee si soxna yi rek damay gën a amaat encourage pour gën a liggéeyaat sëñ bi waaye di santal soxna yi baax a baax nag di ñaanal nag waa DMTV luñ man ren bu déwénee yàlla na ko gën a yokk di ñaanal suñu gars yi baax yi daan àndal di liggéeyal Seexul Xadim suñu borom jëlee leen fi ñu ñaan suñu borom xaare leen àjjana ci mel ni sëñ Maam Góor Wadd moom dana war a liggéey ba si ak du ko ñaanal suñu borom xaaru ko àjjana ndax waxtu bi musaan tolli fii lépp lu mënta am da ko siy def bu nga ko fàttee ñaan du ko ñaanal fa mu nekk yal na ko gënal fi mu jógee ak ñami teeru ak ña ka fay teeru si barke Seexul Xadim waaw wasalaam. amiin macha allah. ba tey rek soxna Kine Yaay Fall ànd ak waa DMTV sama caméraman El Mourid macha allah ne ci wàllu waañ mi soxna yi tey du ma leen wàcc ndax dañoo am Pastef lool barke Serigne Saliou soxna Diouf macha allah sama Yaay Fall bi nekk ci bés bi démb ba léegi macha allah di soññ soxna yi tey bés bi lan nga ciy yëg ak bernde yi ni nga taxawoo soxna yi nii ci bés bi tey lan nga ciy yëg tey. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaare waa kër Soxna Jaara di kontaan lool ci bis bi di gën a soññ soxna yi nag jëf jël rek lu waaye jëf yaa ko moom di ñaanal soxna yi di ñaanal suñu borom kër yu baax yi lu waay man ren bu déwénee yàlla na nga mën lu ko di ñaanal waa DMTV ndax lépp ñoom la luñ nekk ña nga ca yàlla na ngeen yokk yor ay télé ci barke Seydina Muhammad ak borom màggal gi bis bi nag ñëpp a kontaan ñëpp kontaan nag yàlla nañu suñu borom defal tawfeex fan lu gudd ànd ko wér amiin bàyyi ñoo suñuy borom kër ñi ko amul ni ngi leen koy fasal ci màggal gi yàlla na leen ko suñu borom may tan gën ci ñoom amiin waay barke Seydina Muhammad amiin amiin ba tey soxna Kine Yaay Fall ànd ak waa DMTV waaw kii moom sëñ Touba laa koy bàyyee barke maam Seera Fall
kii moom murit saadix la ma dama ko faa yóbbu sax amul sax ma dem te ñëw ndax kii lépp loo xamante ne tey ji daa jëm ci yoonu sëñ Tuubaa bi mooy tëddalisi bi moo ngi nii di la ñaanal yàlla sama bàjjen la macha allah bàjjen ay bàyyi barke Serigne Saliou bés bi tey bàjjen ni nga taxawoo soxna yi wàllum organisation man sax damaa bég barke Serigne Saliou fi ne li may yëg mënu ma ko sax wax billaahi di la ñaanal yàlla bàyyi la fi barke maam Serap Fall yow lépp lu am ci yoonu sëñ Tuubaa bi rek yaa ngi barke Serigne Saliou soxna Amina kii xolam dafa fees da lay laaj wax waaw soxna Amina soxna yi niñ taxawoo nii ci waañ wi tey nekk yor ci bende bi nii tey nga taxawu leen démb ba léegi yaa ngi ci daanaka su noppal wóor na yàlla di la ñaanal yàlla rek sëñ Tuubaa bàyyi la fi bàyyi la ci njaboot gi nga yàgg loolu te wér ba njaboot gi tekk la yóbbu màkk ci barke Serigne Sall tey bés bi tey lan nga ciy yëg tey waaw yëg ci mbégte rek kaay yaa moom rek dafa mooy lépp liñ naan kaay yaa moom rek mooy lépp seetuñu ma man fii laa bokk seetuñu fii laa bokk li ñuy def rek dañ ma siy jiital waaw di si kontaan bu baax nag ndax yëg-yëg moom mooy lépp di kontaan si soxna yëpp ndax tey ji ñëpp nekk nañ benn ñun lii rek lañu am ñëpp nekk benn di kaf di ree di am ci tiyaaba yal na yàlla may rek ñu gën a di ko gën a def rek màggal bi di gën a yokk li si waay def rek yàlla buñ ko rëccu yàlla na yëpp gën a kii rek sama xol moo fees moo tax mënu maa wax di jéggalu bu baax a baax waaw di kontaan bu baax waaw macha allah ànd ak waa DM TV tey sama xol bi daa tooy parce que soxna yi ni nekk ci wàllu waañ bi am ci Pastef nii démb ba léegi sant sëñ Tuubaa te màggali ren gii macha allah màggal bu ñëwee day gën a taw féexe waa dend ak soxna yi jëwrin kii mooy nag assoo ngi ni soxna yi jëwrin ma koy laaj tey lan la yëg ci wàllu waañ wi ak soxna yi tey Pastef gi ñu am démb ba léegi nekk ci bés bi. salaamaaleykum maa ngi soxna Diarra maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di siyaare ñépp ku fi teew di leen wax ne ñu kontaan nañ bu baax a baax soxna ki ne ñoo ñaanal seen taxaay yal na fi yàgg te wér yal na fi yàgg te bi jaay Seydina Muhammad ku man déwén yal na nga man lu ko ëpp bi jaay Seydina Muhammad bàkke si ndiidi bàkka tux fattu bàkkeeb lam yoddi macha allah waa di ànd ak waa DM TV soxna yi waaw waxtaan bi fii lañ ko yemale ba ci kanam incha allah ñu ngi ñëwaat incha allah di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous ba ci kanam incha allah rabi waa DM TV jërë ngeen jëf yàgg leen fi loolu te wér barke Serigne Saliou. yéen gaa yi Bamba déglu leen Moussa moom murid ba woona leen mag ak ndaw ak góor ak jigéen nanu wuy ji Ahmadul Mbakke màggal gi moom laa leen di xibaar yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke 18 ci weeru aw safar na ñépp jóg wàcca safar